أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi bàyyi xel seen jotaayu Al Bidaaya, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñaan subhaanahu wa taala boole na ko. di lu si nañu beneen yoon seen jotaayu Al Bidaaya, ki leen ko amal seen mbokkum taalibe seenum donga Daawda Jaañ ñu ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxemes ju nekk ak aljuma ju nekk. tey jii di alxemes tombé suñ jotaayu téeméer ak ñeent fukk, muy numéro 140. nu nekkoon ci suñ téere bii di Misbaahu Saalik, toll woon ci bunt bi jàngale sëy, waaye ñu toll ci fase ak payli, jëloon ko ba toll ci ponki pase, moom itam jëloon nañ ko ba bu ñeenteel bi moo ci des. ñu fi mujj a daje muy aljuma ñu wee passé, noo ngi woon ci ponku bu ñetteel bi, leeraloon nañ la ko boo delloo suñ jotaay beeñ weesu danga xam lan la ca waxoon. mooy almahal. tey nag al alfaas wal ibaara ci la ñuy ñëw, moom mooy ponkam ñeenteel bi. su doon mbaar la mani kon moom moo ko téye, mooy ñeenti jën di ko téye, kon ñi ngi ci jënu ñeenteel bi. loolu lañu bëgg indi fii incha allah ci suñu jotaay bi, mooy ponkam ñeenteel bi ma googu. su ko defee borom téere bi wax ni war rabiu bu ñeenteel bi al alfaaz mooy ay baat wala ibaar ak waxin. kon bu ñeenteel mooy faw mu am ay baat yu yees di jëfandikoo ngir passé mën a am. waaw, ibaara mooy jëmmi baat, faw mu am ay xaraf yu koy composé mu nekk baat. loolu mënta ñàkk ci moo am passé doo ko mën a am. ki ko yéene ci xelam noonu rek te waxu ko kees dis ko jàpp passé. faaw mu am ay baat yis di jëfandikoo mën nekk passé. baat boobu nga xam ne ci la passé ci lañuy passé daa am lu ñuy tudde lafzun sarih, mooy baat boo xam dafa leer nañ, daa làmboo xarfi passé yi. bu dee ci arab day am taa xaaf laam, bu doon ci wala faaw nga ni fa se muy ñetti lettres yi koy composé. bu dee ci français nag ngeen xool ndaka lañ koy mën a looloo incha allah yéen ñi nga xam ne yéen a jàng fànn woowu. kon dafa mu am xarf yoo xam ni day firi fase ma goog. kon ku waxoon jabaram ni ko anti taliq wala anti mutaliq ci arab, loola des koy jàppe ni kii da ko fase. wala mu ni talaqtu ki doon te bam koy wax doon kaf sax nag, wala jublu ci woon dëgg dëggi, kon dañ koy jàppe dëgg. teew dañ koy jàppe dëgg. su ko waxee benn lañ koy jàppe, benn passé lañ koy jàppe. ko wax ni talaqtu zawjati, kon benn passé lañ koy considéré. bu fekkente ne nag lu dul nga yéene ci lopp loolu, surtout bu fekkente ne da nga caa yéene lopp loolu nag, kon su boobaa loolu la ñuy daal di wéyal. am na tamit lu ñuy tuddee kinaaya zahira, junjoon naa la ko keroog. kinaaya zahira nag moo lafzun sarih ñoom ñoo yam, benn la. mooy passé lañ koy jàppe ba loolu lañ koy téye, noonu lañ koy jàppe. lu mel ni maanaam baat yi nga xamante ni bii soo ko waxee suñu pour ñu mën koo dégg lu dul fase moom dana jafe moom, loolu lañ tuddee kinaaya zahira. lu mel ni ki wax ni anti mabtuuta, yow ku ñu dog nga ci wolof. wala mu la xablo ala gharibi ki, sa buuma ngi sa joggare, mooy sa gannaaw, yaa yor sa buum fu la neex demal. loolu dañ koy ko wax sa jabar, dañuy jàpp ni yow mi danga ko fase ñetti fase. moo xam kooko jot ngeen a jote wala jotu leen a jote, ndax batt li muy tekki mooy lu dagg, amut ak jokk. su fekkente ne li ñuy tudde nag kinaaya ghafiya, nga xam ne ay baat la yoo xam ni
mu ni su ca dégg fase dafa làqu lu muy ñu wax ne fase lañ ci jublu isa bi wala ijlisi toogal demal kaay ak baat yooyu kenn mun cee dégg fase lu dul ni ka koy wax da cee jublu ni man fase laa ciy jublu so waaw loolu lañ koy doog a jàpp fase kon alfazu al ibara loolu mun te ñàkk ci ñu am ko faw mu ñu am baat yu yees di jëfandikoo ñu war a xaw wax ni kon fase am na benn mu nekk laf sun sari wala mu nekk kinaaya maal xas di ànd ak jubloon nag baat yi rek doy waaye day ànd ak jublo baat bi bu ñu ko waxee dañ ciy jublu fase loolu nag mi ngi feeñee ci mooy laz bi nga xam ne dafa làqu mooy kifaaya kinaaye xafiya googu moo tax baatu xas di gi jub ci waaye nag bu dee saaxira ga nag waxoon naal ni la wala mu nekk la suñ sari kooku moom kenn deesul laaj naan lu mu ciy jublu fase la wala du fase naa sama jabar kenn du la laaj ndax fase nga war fase ko koy fase la bu leer nañ bi ay lafsin ci bépp baat bopp mën na ko doon alsim waral wa nga ko waral wala na waa doon te yéen na ko bis xii ci jox ma ndox aw atami wala jox ma lekk day misaal baat boo mën a wax te yéeni ci fase lañ koy jàppe soo waxoon sa jabar ni ko may ma ndox te jublu ci fase wala jox ma mburu mi wala jox ma tàngal ji wala jox ma lee jox ma jet be wala nangam su boobaa jublu ci fase lañ koy jàppe su fekkente ni nag loolee jubluwu su nee ni jubluwu ci fase nag kon dañu koy nangoor la loole jàpp ne do fase du jaral ñu koy kii gëtan ci loolu ndax kinaay xaf yàlla dafa làqu aw bi rasul wala ci ndaw mutlaqan lu mën a doon ni ki noonu itam ki nga xam ne dafa yónni ci jabaram ndaw ni ko waxal ni sama jabar jee fase naa ko wala may naa ko baat kooka ndaw sa day fasewu wax naa la ko ci début ba moo xam ndaw la mu yónni àgg na mbaa àggut ñoo ca yam benn fase lañ koy jàppe itam la fekk mu yéene ci lu ëpp loolu fasem pay li itam lay doon su fekkente ni bëgg na ko dellu siwaat ci adda ji mën na koo daal di dellu siwaat te du aajawaat takk du aajawaat seet du aajawaat can la fekk difut li ñu waxe summi ko mooy alxul mooy ndaw si jox ko dara ni ko fase ma loolu dana ñëw ca biir incha allah loolu nag fekkee summi ko la fasem bàyyi na lay nekk du ko mën a fayde aw in wasal ndegam àgg na kitaabu maanaam ab téeram mooy leetaram maanaam mbind mu mbindoon su fekkente dafa bind jabar ji lettre di ko ca wax ni ko fase naa la day yis di xool ni ba mu koy bind ndax ba mu koy bind da doon déng wala déngewul damay fase wala damay bàyyi la doon wax waaye ba mu koy bind ñu xool ni ndax da ci ànd dog wala déet lettre boobu su xasee àgg ca ndaw sa wala mu àgg ca kilifa ndaw sa su boobaa passé ma day daal di tàbbi su fekkente ni nag lettre bu jot àgg ca ndaw sa jutul àgg ca kilifa ak ndaw sa daf koo xotti ci diggante bi nga xam ne yëggut nga xam ba muy déng la nag baal xel ba muy déng la ci ni danaa fase wala du ma fase bind na lettre bi laataa lettre ba àgg ca ndaw sa mu nangu ko wala mu xotti ko àggul ci ndaw si àggul ci kilifa ak ndaw si kon loola fase ma du tàbbi ma ko waaye bu yeggoon nag moom nga ñàkk jabar moom yeggoon rek fase ma day daal tàbbi moom waaw moo tax borom foros sara bi wax ni koo xam ne dangaa yor jabar ju jàng jabar joo xam xëy na mën naa liir mën naa jàng nga moytu di bind baatu fase ci saw këyit di ko teg ci kër gi ndax su ko gisee rek parce que ma day daal di tàbbi moo xam ne nga doon déng moo xam déng woo ndax saa su ko ndaw sa gisee rek parce que ma day tàbbi awatum woo wala ak daw kom asala ak jiito su fekkente ni ba mu koy bind moom góor gi da cee amuk dogu amu ci genn déng mooy asmu xoow ji maanaam su xasee bind baatu fase rek fase ma dee daa tàbbi moom xam nga bee ma lay wax naal danga kuutal buntu mooy da ca doon déng waaye bii moom comme daf ko dugg bind dogu ca rek kon fase ma dee daal di tàbbi moom kon mën ngaa jàpp ni koo xam ne dafa bind leetar soxnaam su boobaa du génn ñaar yi mun ko génn yaari mbir yi mën ko génn su fekkente ni ba mu koy bind da ci àndul akuk dogu da ci doon déng damay fase ak duma fase wokk nag balaa fase ma am lettre ba yegg ca ndaw sa ba mu yegg ci kilo ndaw sa wala ndaw sa gis ko su fekkente ni ak gut nag kon see wax desut fase amagut su fekkente ni ba mu koy bind da ca ànd ak dogu gu ma sëkk ci fase kon su boobaa su xasee bind baatu fase rek fase moom day daal di tàbbi moo xam àgg na ca ndaw sa moo xam àggul ca ndaw sa fase am na xam su fekkente ne da ko yéene képp nag yéene fase dong waaye doguwu ci waxu ko kon fase du ca mën a am kon xanaa léegi leer na kon nag nga bàyyi xel tamit ni maanaam képp koo xamante ni yaa ngi fase itam
bëgg koo di ko jaarale ci yenn barab bi tey maanaam xam nga fii dama laa wax nga bind waaye tey soo ko jaaraloon sa téléphone rek doon envoyé fekk yaa ngi déng doon envoyé far mu rëcc dem ci moom wala ma dem ci kilifaam jàppal ne passé ma tàbbi na suñ ca dogoo moom kenn du ko werante moom suñ ca dogoo kenn du ko werante waaye soo bindoon ba yàgg nga supprimer ko fekk yaa ngi déng itam soo waaye itam passé ma du mën a tàbbi waaye jàpp ni daal moo xam xeetu envoyé yëpp WhatsApp o message o Facebook o TikTok o lu mu mën a doon nga bind ko envoyé ko doonte da nga ca doon déng mu ni toog ko ci sa portable soxna mu gis jàppal ni moom passé am na ci xeeti xëy na jumtukaay yu bees yi léegi moo xam da nga ko bind tegoon ci kër gi sax doon ca déng su ko gisee itam jàppal ni passé am na incha allah kon foofu mën nañ safee yam bu ëllëgee incha allahu taala ñu ñëw ci nag aqsaam yi mooy xaaj yi nga xam ni des koy xaaj passé incha allah di leen jéglu baax di jéglu woon xam-xam wa in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu